sommes convaincus, nous, à FARC, que les technologies de l'information et de la communication contribuent positivement à l'amélioration de la condition féminine. Ainsi, nous allons continuer, Charles, de construire des salles multimédia, de les mettre à disposition aux femmes sénégalaises. Un télécopieur et un vidéoprojecteur. Merci. maa ngi solliciter initiative bi nga xamante ne bii sanu doom yi indil nañ ñu ko fii muy loo xamante ne lii dafa bokk ci nouvelle technologie yoo xam ne ñun waxuma ñun sax mais mën na law ba ci sañu sët yi konte nag ñoom ñu ngi ci une bonne voie ñu ngi leen di ñaanal yàlla tam li ñu def yàlla bu ñu ci réccu dara nun ñi nga xamante ne tam nun lañ ko jagleel jox ñu ko yàlla na yàlla may ñu kàttan guñ ko sàmme parce que mën naa ne ñoom def deselu ñu dara nag nit ki nga xamante ne daf la bëgg a siiwalal sa am-am ak sa koom-koom ñu xam yow yaay kan ñu xam foo ne kooku yaakaar naa ne deselu la dara te yaakaar naa ne tam ki nga xamante ne mooy sañu ministre loolu rek ci lay daw guddi ak bëccëg pour jàppale jigéen ñi